yes. maa ngi jégalu muytul te ataaya jeeg sama man day ba damaa xurfaan ba yàqu. da ngaa xurfaan kay. damaa soj. mais nag sa kayit yi ñoo la sonal. yéen kayit day dara ci man du dara de. ah mais est-ce que lii yéen a ngi ci am dara ba. ah waaw xam nga àdduna moom looloo fi ne. léeg-léeg nga jekku léeg-léegi ñu jekku. mais nag li muy jekk moo gën a bari de. ah sa xalaat nga wax rek léeg-léeg ma ngëpp ci dara di. mais nag man damay dégg ci rajo yi bu bari ustaas yi moom buñ ciy wax rek dañ naan carte moom dafa araam. booy mën ngaa dégg dëgg. waaw gis nga réew mi. li fi araam ak a bari. loolu dëgg la. ngone gu ndaw ngay gis ñu jox ko carte caga muy caga. loolu dëgg la. góor ak góor doon ay góor jigéen pire nga koy gis ci dëkk bi loolaa gën a araam lii. ah mais nag waaw. jéem a baax rek. ah. waaw man damay. booy moom benn naka waat. yaa nga gu. ah man damay gént wàllal. waaw. man de li ma dégg muy riir ci biir duus bi yàlla seere na ne tegoon naa ne yaa ne ci duus. ban duus. bii. yow ngumu munoo ba baado la. munoo ba baado la. ah booy ciwo mi war naa toog di sama moroomu doom nga naan ma li yëngu ci duus bi dafa woon naa ne yow war nga maa wax loolu yow. gis nga nit du war a nit war ta ñaaw xalaat. waaw. te su ma ne liy yëngu ci duus bi kay xam nga ne satala mën na faa yëngu. waxoo satala waxoo satala li ngay wax xam nga ko xam naa ko. waxuma ci wàllu dama ni rythme ak mu bañ a rythme laa ci yamale li ma lay xamal daal mooy bu ma ko waxati neexuma. am ndox laay wax wala satala gu yëngu rek yow tamit. waaw kamatu maa ngi noonu. waaw yow booy ma laaj. waaw. waaye yow xanaa doo ab taximaan ba at bëccëg gii nga toog fii di attaay ni ah mais père heure bi laa am pour noppalu. ah maanaam guddi gi daal yow ci ngay. waaw guddi gi moom mooy loolu. ah guddi ngay liggéey. di ko wër. guddi gi ngay liggéey. ah mais dëkk bi mooy loolu dëkk bi dafa dëgg. kon de xam naa ne moom yéenay gis lu ne yéen taximaan yi guddi moom ku ciy liggéey. mais jóg waa ji nee na bu guddi jékki-jékki woon doon bëccëg. li ñuy gis lépp bés buñ ko waxoon. ah. Sénégal day tas. ah kon de bul wax. maa la ko wax. loolu. père. ah. ñun moom yàlla moo dogal ñu maando mais buñ doon wax non kon ba tey Sénégal tàkk na. ah ngeen bu leen wax. li ñuy gis lépp. ah. xam nga sax maa ngi dégg sa biir wax nga naan ay góor jigéen. ah. sa ka jëfee bu nu gontee ñun dañ ci am ay cas. waaw waaw. ndax da nga yeb ay ñaari góor nga defe ne ñii dañuy génn wala lañu ne mais da bu nu duggee ci oto bi rek nga yéegi gis ñu commencé fóonante. yow ma ci. lan nga wax ñaari góor ñaari ñoom góor ñuy fóonante. ñooy fóonante nii. dañuy mariage ñoom. dañuy saxante nii. dañuy waaw takkante. yow tee nga bàyyi dañuy saxante dégg nga lim la wax. te loo ci xamul nag dañuy takkante ci seen biir te ay couple la ñuy doon. maa la wax loolu. te jigéenu Sénégal nag. waaw. ñoo gën a rëy fit ci àdduna. chaque jour da nga ci am cas. dem maa ngi yab ñaari diriyànke yor nañ seen kër daal xam naa jeeg bu leen jaaxal. ndax dañoo am seen jabaru càmmee xam naa. waaw waaw waaw. mais femme bi. jëkkër ji dafa tukki bàyyi ko fi ak benn doom. waaw. mais xam naa nag yàggaay bi nag mënul muñ. mu wut faram ci ruq bi. ba far bi ëmbal ko. wuy. léegi bi nga far. ndaw sax. waaw far bi ëmbal ko mu génn dem seen dëkk. waaw. ba am fa doom bu jigéen ñëwaat xam naa bi mu ñëwaat nag da koo préparé bi mu ñëwee goro bi waxut njëkkali waxut rakk jëkkër yi kenn waxul ci biir kër gi te xale baa ngi ci biir gàll bi. ak doom ji mu jur mi ngi doom ji moom mu di jur. daagu ci kër. waaw ba jëkkër ji ñëwaat ci ñëwaat na ci ginnaaw. kooku ci mikaay la yor. te bi mu ñëwee dafa continuer di sëy ak moom amaat nañ benn doom. sëy ba tasul. tasul de. kenn du ko wax goro beeg njëkk yi xam nañ li xew yépp mais kenn du ŋaang. waaw man ndaw sax. ah moo tax nag jigéen dañ koy tànn ne. moo tax tukki it yàgg erreur la. wóor moo tax nu ne la booy tukki bu la leen da nga fay def juróom benn weer mën ngaa yeewi sa jabar mu ñibbi. mbaa nga yóbbu waaye tukki ne ci àll bi fukki at ak lu topp bàyyi fi jigéen deret ji di daw rek di waaye yow itam loola ah. te kaay yemul ci loolu de. déglu waaw. ñaari diriyànke barki démb. diriyanke. mais man damaa mujj sax waaru. dañuy nangoo. femme yi boo leen xoolee rek non da nga naan non ñii ñàkkuñu dara. dañuy rafet. tubaarkalla. waaye yow ay jongama la ñuy néew. mais nag dañoo rëy pexe. ah. benn femme bi mi ngi wax ak benn copine bi mu ne ko léegi dama bëgg benn affaire dama dil la daal maanaam. dafay dil jëkkër ji. waaw. waaw mu ne ko. bul daan bul. yow da ngaa baadoon la. booy yow fiir nga de. li nga ŋaan li ba jaawale sa gémmiñ gi ak sa bakkan. baa bi moom mooy loolu. booy nga ni waaw femme ba. mais femme bi day waxtaan ak copine bi ne ko damaa bëgg nga ñu teg benn dil. waaw. ci kaw dil boobu moom jëkkër ji la koy teg. jëkkëram. jëkkëram nee na ko da nga may porter plainte. maanaam xaalis bi moo koy porte. moo koy porter plainte ñëw ca kër gi indi ko. bu jëkkër ji waxee mu ne ko damaa yoral natt. waaw. 2 millions 500. dana ko fay ci nii wala mu fay ko ci nee ndax du seetaan ñu may yóbbu police. mu yóbbu ko police mu fay. ndax mbokk gi. ndax ay mbokk benn famille lan wër na yàlla. bëggul mbokk gi tax. bëggul mbokk ah
xanaa mu bañ a doxaan ndax nee na bu téye xaar ci poos bi lu ko neex lay def. mbaa mu takk ca ñaare. waaw waaye day bañ mu takkal ko wujju. day bañ mu dajale ñii danoo mbong. dañoo muus de. waaye nag gis nga yéen booy. yéenay gis lu ne yéen taximaan yi. ah. léegi gis lépp. man daal ni ma gisee yëf yi leen rek la. ni ma ko gisee daal mooy président ci jëm boppam. moom Macky Sall. moom war a woote article. dajale député yëpp. ne leen wàcce naa décret xaw ma article 71 lañ ciy def xaw ma article 12. man de boole ko code ñax ko assemblée. xam man li ma ñu woote ko mu jeex. xam lu ma gisoon nag ni képp kuy def ñaawteef ci réew mi moo xam ngay caga moo xam ngay reykat nit moo xam ngay góor jigéen parc aana ngi ni gaynde duñu lekk ku ne ñu jël tëmbal ci i waaw yaa ngi ko gis nga mais waxamoo lii de. gis nga dama la namm rek moo tax ma ne xaaral ma mais nii nga def. gis nga nii da laa def ci xale. loolu nam mu féex. non père xoolaalal ma caa booy xam nga lan la ngi sa ataay ji fi lay ñeer bi waaye coono. te boo dugul ci lii yow da nga ñeer yow non li ma yàgg. boo yàgg kay ki kuy nekk ak moom di yàgg booy bi moo nu doon sensibiliser léegi ah. waaye booy yéen ñàkk ngeen jël sa kat. man de damaa jom toog ak mag ànd ak jigéen dugg ci biir te bunt bi nii. mag ñi toog di leen xool nii. xam nga luy wax jee gis nga jigéen jikkooy safara la yor safara mooy taalub dëkk ba mu jeex tàkk te bu jant ba sowee jongo maa ko yow moo tax indi ko ndax bu ñëwul kenn du reer kii de taal nan waaye jamono ji ñu toll de jikkooy tali bu jaat digg marché la ku xool gis mu naqali yàlla ku gëm mu oto mbëkk la ngumbu waaw waaye yow mii wajaa si ngeen man kay maa ngi tukki fi mu ne moom daal dafa mel ni sa xel mi daal nekkut ak yow. sama xel mee sori rek sama xel mi yëpp ci Ablaye Diagne la nekk Ablaye Diagne ma. sama xarit bi gaañu ma mooy Ablaye Diagne mi fi accidenté wu. waaw kay moom la ndeysaan. te fi mu ne ba fu may waxee yow nii mënuma laa wax ne moom laa suul nga ni. ndax accident bu métti camion bi seen kaw la dal mu xañe leen ay. moom la def ci moom la ay waay accident accident yi dafa métti. métti na de. accident yi dafa métti. te dara waralu ma ko lu ko nag lu dul da ngay mën a corner rek ñu jox la pen. peep ngay mën ñu ne la duutu pen. loolu ëpp na nga dugg ci circulation bi. loo ci xam bu ko defee boole koog reewande woo xam moom ni. ci boppam danaan gëmm sax di nelaw di dawal ndax mën a dawal waaw waaye ñi ngay daje. waaw waaye loo man xam nga boo bëriwut ñu bëri waaw. ab camion boo xam ne jëmm ñu ko moom na sant bam dee moo tax gis nga li ñu war a jëli dogal it loola ca la bokk. li ñu war a jëli dogal accident yi ci la bokk. war nañ cee jël dogal yu leer. gouvernement bi wax ci. wallaahi ñu xool ñi ñu jox permis. léeg-léeg nga gis oto buy daw ngay dugg ci biir di seet chauffeur bi ndax tuuti gëma tuuti. waaw mbaa nga man di bay lang. waaw nit ñi wax nga naan waaye li ci sama yoon. toogal di jaay réewal. waaw wax dëgg xamoo yooyu baaxul. yooyu baaxul. wallaahi war nañ cee wax te te màggal yi pour man. màggal yi chauffeur moo war a gën a nekk nit ku yeewu ko dëgg. ndax borom xel yaa leen di yóbbu. ah. te ñu yore ci sax dafa bari ni mu yore ci bakkan day bari. da ngay seet. màggal. waaw màggal bu ñëwee. nit ñaa ngi dee. nga accident yi bari. gàmmu bu ñëwee accident yi bari. nit ñi dee. siyaar yeeg. popp ngir gi sax nit ñaa ngi dee. mu ngo di dee. ah. sama xarit ba ci ca la gaañ ci popp ngir gi la billaahi moo tax man daal gis nga. accident yi warees na cee wax bu baax a baax man ndax li ciy dee jéggi na dayoo jéggi dayoo boo xam ne kenn mënu koo lijjanti. waaleykum salaam. non ñas laa sant ñas sant wa. Balde na nga def. jàmm rek Balde na ngeen def. papa gi si de sant bi yow farale yow Balde na ngeen def. rek. alhamdulilah naka seen waa alhamdulilah. waaw Cheikh Yaali. Cheikh yi déedéet fii Cheikh Yaali dëkk fi de. ci kër gi la loxo wala ci koñ bi. ci kër gi lañu wax rek. Yaali. Yaali waaw Cheikh Yaali. Yaali. waaw fii de yàlla xam na ne ki fi dëkk de kii la ñu wax nu mu tudd. coo. waaw coo. tey fat rek waaw booy bi def fi daal coo la tudd. booy bu xaw a xeereere te. xanaa moom bu mu fi tuxu see yàggul. du yàggul noonu de. ah. nooy defa xoolal ci kër gi ci topp rek incha allah xoolal ci kër gi ci topp amul benn problème. baax na voilà maa ngi def. baax na jërëjëf Balde. xool koog ni mu jongamba ak ndomboy biiram yu wàcc yi lu rafet la nag. ci xanaa jigéen gisoo ko lépp lu tàppal rafet ngay la kii xam nga ko doy na buy wër góor yéen ngeen di wër jigéen yéen li lan la
lekk ngeen doomu jàmbur ji ba mu jeex tàkk. doo yow yaa rëy wax ñu koy décortiquer rek nga naan leen. non décortiquer yéen ni ngeen ñàkkee fayda amu leen benn fulla. yow bàyyi sa fiiraange ji xanaa. kii moom xam nga ne dépassé na ko muy takkee ñaare bàyyi sa fiiraange ji. xam nee naa la man ci lu baax rek laay dox. te xam nga yow ku mel ne yow am na n'importe gàlla yoo xam ne kenn du leen fa yóbbu. yow kese fees dellu sa place na moo dara. bul fa tegee ku ànd ak yow lan lay nam ma. waa gis nga. xam nga yow laa doon wër te gis naa la yow mën na gàlla bi maa xam moom. tax du ma def lu dul indi ñeent ak trans ñu may ma la. bul ma naax waaye nga ñëw toog gérer lépp. gaawal bal cat di ci dugg li wax ko nag sax bàkkaara chéri. waaw noonu la demee te xam nga cat dafa saw te dafa gaaw. ne ni diwaan bi kenn nekku ci. non si ñaari paa ñu ngi fi mais juste pour wettali ma rek. dëgg la. guddi gi fii la ñuy toog teg caan ñuy waxtaan may ree rek. ndeysaan. waaw gis nga oto bi du dara dama ci doxantu nii rek pour régler ay quelques weccit. mais yeneen a ngi ci biir town bi. dama am yeneen oto te sax ngoon dañ may verser si. danga may nax kay. wóor na yàlla. te xoolal lépp dama ko jël te ko sa loxo. danga may nax rek bu dee man ak yow rek yow di jib xam nga dangay sama xaritu xol. ah kon neex na. te man yow lay wër. kon neex na. yaa ngi ci biir. waaw booy. kan nga nuy paye yow. ne ko kañ nga may paye. kañ nga may paye. dama leen di paye yéen ñaar. booy man bëgguma nga paye ma. mais pas dama lay defal teranga sama paa wala boog. waaw dama lay wax rek man paye woon te dinaa ko wax sa jabar yow. giñ naa ko ci yàlla dinaa la boole. leneen li ma ci jël nag mooy nun luweewunub caga booy bi de amul lenn booy bi daal bu fekkee day caga-cagaloo ko kii ñun ba nuy def yi defu ko ngam dégg nga déedéet dama koy wax rek ngam dana toll seen jamono rek di ko dox yow. waaw nii la ñuy joxee jamono booy bi dafa ñàkk kersa balaa mën a tëju rek ñu riigu fi waaw loolu. mu waxañ ñi tëj waxañ ñi dikki ñun daal ñu mel ni figira man damaa bëgg carte rek waaye xam naa ne carte bëggum la ma defoon ci xaalis yëpp perte naa ko lépp. maaleykum salaam. waaw xanaa ci du Balde. moom la. yow nee nan la Cheikh Yàlla dëkk fa la am loo bëgg. Cheikh Yaali fi la dëkk ci biir kër. soxna si fii Cheikh Yàlla dëkku fi. génne leen ma Cheikh Yaali moom laay seet. yow xam nga ni doxoo jàmm. jàmm laay dox moo ma tax a jóg. boo dee bëgg nga jàmm rek génne te leen bu nu xoolee ba ci biir yaa jigéen ñun dugg ci kër jàmm di sàcc mbaa nga nangu jëkkër jàmm. bu tuddee baax na. xam nga loo. waaye Cheikh Yaali dina génn rek. génnal kër gi ma woon. kuy génn man. sàccoo. maa tudd noonu. jógal sàcc la mi ngi nii ak ndànk yow da ngay safal ndànk mi ngi nii. yow xam nga ne sàcc nga. waaye itam xamoo kii yow. kii du Balde. waaw moom la Cheikh Yaali laay seet laa wax. Cheikh Yaali dëkk fi Balde wax dëgg. fii la dëkk te yéen a koy génne. moom laay seet laa wax. damaa bëgg nga yem ci kudd nag. Cheikh Yaali dëkk fi nga ni yéen a koy génne di ma jox piir. kuy piir yéen ay kan. Balde dañ lay duma. amu leen benn fulla ak fayda. nga ni da ngeen a war a nekk bon exemple ci koñ bi mais yéen baaxu leen ah. Cheikh Yaali fi la nekk di ngeen ko génne. damaa bëgg nga tëj sa saa ñun dul sa morom. dégg nga li la wax bu baax. ak fayda ba bëgg waaye doom looy wàllax wala xee ko fii la dëkk laa la wax taximaan ñu la gën a dooni kooba yow doy nga war yow néew fii nga bëgg na nga fii la nekk
dama lay arrête bul yow wax soxna si kii coo la tudd. tey waroo wax ah tey coo. man maay wax waaw defal ndànk dinaa la kii expliquer. tuddul coo kii tuddul coo góor gi kii Seex Yaali la tudd kii salan la sa doom. kii mooy sama borom kër yaa nga ni. ay coo Basiru Fall alxuraan. je ne peux pas quoi ak coo li ma wax lépp yow waxuma ak ak yow li ñu def yow da nga am loo wax. nga mel ni pinees yow waxuma ak yow cëppiti la bul wax cëppiti la. waaye yow doo waay yow. na mel ni tagaw tey doo wax tey ndànk sax yow. yow doo wax man defal ndànk. yow Cheikh Yaali ndeke li ngay yaali ci kër gi. Papa. jàpp jigéen ñi yaali. kii moo ma takk ci farata yàlla ak sunna suma Muhammad waaw. kii mooy sama jëkkër ay waa ji. papa waaw. kii amul lu may fayee ku dul lii yow yaa bon mais mun naa du nii defal ndànk. yow dama lay rey man yaa ne ci dëgg ndànk rek maa la ko ñaan. yaa bon doo nit ku baax waaw. defal ndànk rek. yow ku la xool xam ni sa ñaari 5 matul 10 wuy sama ndey. maay xëy 6 heures du matin man sa jëkkër. déglu Cheikh Yaali yow yaa war a déglu nag. man ngaa déglu wala mënoo déglu. may nu waxaa. mën ngaa déglu wala mënoo déglu. mais yéen ñaar lan moo seen ñaar. déglu waaye yow dëgg. waroo wax xoolal Cheikh dañuy dagg sa gàtt. waroo wax dañuy dagg sa gàtt ah yow. yow da ngaa fàtte waaye li lan la yéen kii soxnaam la. soxna si jéggal ma rek soxnaam. jégal ma ci nag ñu mel ni ñii ñoo yàq deru jigéen ñi wallaahi. waaye man balde baan naa fële du gàcca ngaaraam lan la du ma nelaw ma ba yaandoon ndax jëmmam ji ndeysaan. 6 heures du matin laay jóg di liggéey di dem di andi may fay ndox may fay courant lu dee ci kër gi maa ko rey jëndal ko taxi muy liggéey nga yéen. taxi bii gaare moom mii di sama borom kër ko moom soxna si amul lenn lu may fayee mais mun naa arrêté. noppi yow yaa war a arrêté waaye Cheikh Yaali. man lay duma de. man lay duma léegi. man nga am nag soxna si jëmm ji amul lenn lu may fayee jël néegub cagaam di ci entré ay jigéen mais kan nga wax di caga. sama wax na la ñàkk dëgg. waaye da ngay cagat waaye. Cheikh Yaali yaali rek da ngay iri. yaali rek nga fi nekkee. li di mu sama technique xaalis yaa may déglu waaye soxna si ak dal rek ndax jigéen nga tëdd kii du gor kii dañ ko war a parkaat fii. kii duma ko fi bàyyi ban naa mën naa laa ñaan. moom mooy kii dem topp ma ma ni Balde mën naa laa ñaan. dama ni mën naa laa ñaan. bàyyil yére bi maa ko jënd sama xaalis la jar ndax yow yoroo loo jëndee yére déglu nu rek. nii rek ngeen di defal jigéen dag may toroxal. jigéenu àdduna bi sonn nañ Balde déglu nu. jigéenu àdduna bi découragé nañ sénégalais yi jigéen yi liggéey nañ ba dee Balde may nu. Balde buñ jógee ñu naan diw de nu mu jekkee jëkkër ji da koo yor de fekk yoru leen kenn jigéen ñi di liggéey di leen fayal ndox jigéen ñi di liggéey di leen fayal courant déglu ma poñi sa barabu liggéeyukaay man jigéen maa koy soxna si amoo lay def dama jëndee jigéen ana jigéen bi may jëndee dem na dem na dem na dàq na. da nag jigéen ji fi andi moo pinee sa yem waaw waaw xoolal Balde waa papa lu manqué ci man waa dara giñ naa ko ci déglu nu yàlla. rek. yéen rek laay bi fi déglu. ñëwee waaw déglu nu waaw kay. waaye ma ñaan waxal ak moom. ba ca bàyyi poñ. du ma ko bàyyi man maa la ñaan. kii daf may Balde maa la topp. ñaan. ñoo ko dimbali ma bilaay du dem maa koy jàpp. lii doy na maa la ko ñaan. ma rëcc leen. maa la ko ñaan yaali ko la. yow da nga noo tooñ ñun sax da nga noo tooñ. ah kay ndax fii lan la luyee ci néeg. dama ne waxoon woon loolu kii sama jabar la, dama seen ni yoon yaali nekk déglu la écoute doo wax. yow ñu trompé gi ñu njëkk a trompé mooy dangaa ñëw nañu coo laa tudd. aw ma jabar taximan laa liggéeyu guddi laa yor du ma fi ne ba cëg loolu nga ñu wax ndax kii bu yëgee li mu dégg day defe ne ñun noo la fat ci cagatu. dëgg neex yàlla. ah kay taxawal fi baal bébé te waxoon woon Cheikh Yaali la tudd. waxoon ko maa yow bébé nga ñëw naan ñu coo. coo nga ne waxoon laa la. mais amoo droit te sama bu bàyyi sama tuddul coo man papa dama lay kii tuddul rey. coo yow doo ma rey de. dama lay rey de. yow am doo nga ma loo rey wax yow. man ak yow ñoo bokk am ay nga loo bagages man ak yow ñoo bokk ay bagages. yéen yéen man bagage ak yow ñoo bokk ay bagages. loolu kañ la. ah loolu kañ la yow. xamante ngeen bàyyi. yéen ñaan ñii lay wax ngeen ku nekk di ko jiñante moromam gis nga fii kër gi kenn dootu fi lu yeeti kenn na leet mani néeg bi yéen pare ngeen ci Hey, Joe, what's that?